salaamaaleykum adduna warngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan te ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu lamiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi leen garab gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi moom day seetaan tegtal di critiquer maanaam sëriñ si nga xam ne que dañuy génn moom dafa gëmoon ne daal ku toog yor sa xam-xam daal boo toogee fa nga toog ku la soxla dina la fekk ku ñëw di nga tedd ku ñëwul di nga tedd ndax sa xam-xam li naa li ngay jaay moo lay jaay man nag damay seen ku bëggul a feeñ may sonn ci moom pour mu nangoo feeñ ndax ku war a jariñ ak ku war a jariñu kenn waru ci nëbbutu kon sëriñ buy génn ci télé bi dara nekku ci màggal Tuuba dañ koy wax ci télé bi gàmmu dañ koy wax ci télé bi dem màkk dañ koy wax ci télé bi toog ci télé bi wax lu dul dëgg baaxul toog sa kër di wax lu dul dëgg baaxul kon nag damaa bëgg li ma wër lépp doon ay ngëneel doon ay njariñ bu ko defee kenn dootul loru sëriñu comédiens yi ak mbuubit yi ak mbalit yi féete ginnaaw wàcc deuxième division sëriñ yi koy teg ci yoon nekk ci kaw looloo tax may seen ku bañ a feeñ ma ci sonn ba mu nangul moom mu feeñ ndax ku ndul rus rek da ngay ànd ak ku ni rus ku jafe rek moo xool ku ci mën a jàpp ndax ba nga nangoo feeñ pour mën a jëriñ askan bu baax a baax a baax ndax am na ñoo xam ne que ñi ngi toog jaaxle di saaga sëriñ si te fekk benn sëriñ leen lor du ñëpp leen lor te fekk bi ngay jàng sa xam-xam war nga pour jëriñi ci ak jëriñu ak jëriña la kon kii ñu indi tey ñu xool ba xam buñ paree daf fi war a dëkke jaar wala waratu fi jaar wala daf fi war a jaar ndànk-ndànk yéen ñi koy seet si ak di jëflante ak moom atte bi foofu lay doon kooko di kan sëriñ Modou Guèye Diwane Sylla sëñ Modou Guèye Diwane Sylla nekk ci Tektal TV sëñ Modou Guèye Diwane Sylla yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission àdduna wër nga këpp bu lay seetaan loolu leen di nuyoo auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin damay nuyu sama sëriñ sama kilifa sëriñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne ginnaaw ba yàlla wéyee lu ma yàlla dénk tey ci xam-xam ba ma ci jëriñ doomu aadama yi moom moo ma ko may waaw di nuyu waa Sénégal gépp nag am naa yaqin ne wax dëgg fa yàlla am lii mi ngi doog am tey mi ngi doog am tey sonal jéggul bëgg nga jëriñ rek xam naa ne it maye naa ndigal bu fekkee ne amul farce amul tooñ képp koo xam ne sëñ Modou mas na laa ñaanal te def la lu la neexut maye naa ndigal bu la neexee sans nag comme ngeen bàyyi Sénégal foy ndax fo baaxul képp koo xam ne ni nee nga da ngaa xam sëñ Modou mas na laa ñaanal lekk sa xaalis su la neexee may naa la ndigal bind ko ci suuf écran bi te bu mu nekk nag fo bu mu nekk fo ba doon dëgg te na leer ne xam nga ma bu la neexee boo wooyee Cheikh Tarif mu indi la sama kër mu indi la sa masa ndax boobu kontaan naa ci li moo xal nii war na jaar-jaar bu rafet nga am kontel te it Cheikh waaw man dama respecté sama kilifa sëñ Modou Kara Sylla dama ko respecté ok ba ma bëggee nga feeñ yàq na de mais jafe woon na loolu sax yaakaar naa ne yow yàlla moo ma boole ak yow ma fonk la bëgg la te yàlla tax ndax dama gis sëriñ si ngay waxal doo wax ngir dara da ngay wax ngir dëgg te nit dafa war di wax dëgg fu mu nekk ndax adduna bi bunt la boo xam ne dañ fiy jaar rek jàll man nag xam-xam bi ma yor kilifa moo ma ko jàngal bi ma ko jàngalee ba pare it bàyyi ma dem ak samay loxo yeneen dafa njëkkee ci man yar ak i teggin ba noppi ak jàng xam nga ñaari yooyu bu njëkkee ci yow mu yar ak i teggin amul loo mënta def ci àdduna waaw keroog bi ma yewee nag boo déggee ñuy wax yooyu mooy koo xam ne da nga topp sëriñ mu jàngal la tërbiye la ba nga am ngërëmul yàlla mu wàcce la ci ndigal keroog bi ma wàccee dane ma foo mën a nekk na nga fa nekk jub te xam ne bu ma la déggee ci dara lu jubul rek du ma la woo téléphone dama lay fekk fa nga nekk boobaak léegi yaakaar naa yow dara umpale ci sama mbir dama koy wax ci télé bi sax wala dara mais yaakaar naa xewal gu ne dikk na nga teg sa bët non xam naa yow kay mi ngi sant bu baax ci côté yëpp maanaam tey am ñoo xam ne que moo tax ma naan kuy faj ak ñaan bu ci jiital alal moom mii
bu dee xeet googu la mi ngi sant bu baax te man maa ngi sonn pour mu ñëw man lu leen jariñ rek laa soxla de ak ku leen di lor laay muslu. waaw moo tax lu doon sama xarit boo naree loraate rek doon sama noonu. Seex dëgguma sa kàddu yàlla mooy nangu ak ñaan waaye bu soobee yàlla ci kattanu yàlla képp koo xam ne sëñ Muudu waxtaan nga ak moom ba mu war a jëflanteeg yow danaa fexe ba sa aajo faju macha allah bi ci tegewaat tamit li may waxaat ci ñiy faj lu aajo man nit kese la deuxièmement ba mënuma xëy ñaanal noo fukki nit képp koo xam ne si nii jox nga ma sa alal bala maa bàyyi da nga ne ma faju na ma doog a bàyyi nekkaat ci keneen loolu laa nekkoon te ñëw fii toog di wax teewut ma continuer ci ndax ci loolu lañ ma yar ci dëgg lañ ma yar ba ma dalee ñaan ak léegi nag yàgg na depuis kër sëñ Modou Kara Sylla waaw parce que man maay bëgg a wax yow comme xam naa yaay kan waaw mais ki lay seetaan te xamul yaay kan waaw bëggoon a xam fan nga cosaanoo maanaam wàllum faj ak ñaan waaw da ngaa gis ñëpp dugg ci nga ne xaaral nga dugg ci waaw wala xaalis ngay wut wala aw fit la wala loo dond la wala loo jàngal wala loo yàlla may la waaw man wala yëpp a daje bu fekkee ne ñi ma nekk looloon Daaru Musi waaw fan nga cosaanoo maa ngi cosaanoo Diwaan Sylla diwaan Sylla waaw Diwaan Sylla diwaan Sylla nekk fa dëkkub sëriñ ma paate Sylla dëkkum sëñ ma paase seexu borom Daaru Muxti Cheikh borom daaru sëriñ Modou Kara Sylla moo ma yar moo ma jàngal xam-xam bépp xam-xam boo xam ne xam-xamu bàttin la bu nit di war a xam yàlla dogal na am naa ko ameen wu sell te amee ko ci ngërëm teg ci ci am ko ci ngërëm waaw te nee nga di nga ma booleeg sëñ Modou Kara Sylla danaa la yóbbu ba ci moom pour li may wax ni mu def ci témoignage waaw incha allah ndax moom moo ma yaroon ne ma am fu ma yem loo woon macha allah jox na ma ndigal nag ba ma dalee ñaan ak léegi yàgg yàgg na sama numéro boobu ma la jox tigo bi changé heure bu ma ci wooyoo jotuma damay bu fekkee ma jàpp sax daan ma ana sa numéro bi ba may doon taalibe bi donga ne ci moom di topp di ànd ak moom laa yoroon numéro boobu bu ma ñëwee ci kon mën nga maa may ma joxe numéro yi bi neel maire foofu bu dee mën a dundal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro Serigne Modou Gueye Diwane Sylla moo nekk ci écran bi adduna bi di ko wër waa diaspora bi ñaari numéro yëpp am na WhatsApp nag mais bu ko jox audio bu mat 10 minutes mu nga xam da nga ko tënkal ko rek ngeen jàll ci leneen bu baax ndax ñi ko soxlaa bari te da bëgg lu say wu daanu mu soog a yan wane defal 77 872 41 94 77 872 41 94 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj 41 ku déggu daaj ku déggul daaj yëpp mën na ko bind 94 9 ak 4 ku déggul daaj mën na ko sonal beneen bi numéro bi mu yor nag depuis ci jamono yàggee mooy 76 329 50 99 76 329 50 99 99 ñaari 9 la Serigne Modou Gueye Diwane Sylla nekk ci Tektal Cambérène 1 estati Maam Limaamu Laay ci station API bi nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp yow mi nekk bitim réew rek insisté ci WhatsApp bi di nga ko jot boo ko jotee tamit nga wax ko farata ngir ndax ñi ko soxla danoo bari bu baax a baax a baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla àggaleel fi nga tolloon bu baax a baax ci numéro bi depuis boobu changé wu déet àggale sëñ Modou Gueye sëñ Kara Sylla sëñ Modou Gueye moom sëñ Kara Sylla lu ma am sëñ Kara Sylla ma ko may lu am sëñ Kara Sylla gannaaw yàlla ginnaaw yàlla Cheikh Tarif waaw parce que da nga am yéene yu baax da nga am yu càngat yu saf-saf nga ne danga ma koy jox ne ma dama lay booleeg sëñ Modou Kara Sylla mu jàpp ci say mbir yëpp yaa ma ko wax lu baax rek nga am yéene Cheikh Tarif waaw ginnaaw ba yàlla wéyee tey laa mas a toog ci télé Instagram TikTok waaw koor gi jàll laa ko am Facebook ubbi naa ko mosuma ca connecté wu Instagram na xam ko sali ndax ñaan dafa àndul ak jot boo xoolee nag li tax ma ñëw tey pour waxtaan si fii dama gis ngay nit ku dëggu tey jamono dafa dox te jamono buy dox nit ñi dañu war a ànd ak moom ànd gi ñu war a ànd ak jamono nag mooy liggéey dafa metti nit ki yëkkati alalam jox la am yaakaar nga lekk alalam te fajoo aajoom loolu metti na trop waaw
man daal xam naa ne yàlla dénk na ma tegtali doole yoo xam ne si nii tegtali dooleem yoo xam ne si nii maa ngi ko jëlee ci sëñ Modou Kara Sylla ci jëlin woo xam ne jëlin wu sell la masha Allah man nag mën naa ne la ba ci xariti sëriñ yi ma am waaw dañuy jote sax ak man ci loolu ci wàllu xam-xam waaw di ko waxtaane wala dara ndax xam-xam bi nga xam ne yàlla daf ma ko dénk cër la boo xam ne yàlla dogal ma war koo jot am na ci loo xam ne xam naa ne bari na ñun danañ dund ba deeta duñ ko am mais cër bi la yàlla war a jox foo mën a jaar jot ci masha Allah waaw yàlla barke xam-xam ndax man daal gis nga sëñ Modou Guèye Diwane Sylla moom sëñ Kara li may kontaan ci yow man ku jël engagement wan ne ma doo kuy lor askan wi dèjà man loolu rek daf maa doy dem final boo ñëwee tamit ne balaa ngay koo songool balaa ngay bàyyante moom mu am ndam mu doonaat beneen mbir mooy dem nga final jël coupe parce que boo demee final jëloo coupe da ngay jooy léegi boo demee final jël coupe nag da ngay kontaan mën nga jooy sax jooy kon mbégte kon man lii nii dafa am ñaari engagement yoo xam ne que dama ci sama xel da ci dal nee naa leen sëriñ résultat rek mooy sama xarit parce que ñi may seetaan am na ci ñoo xam ne que fu may dem ci àddina bi ñooy jënd billet avion yi am ñoo xam ne que sama yére yi may sol ci ñoom lay jóge bu ma solee dootuma xam ne lii fan la jóge lu tappalekat di am rek maa ngi ci dëgg di ko am moo tax dara du tax may fowe di def lu dul dëkk di ànd kenn ci lu dul dëkk sëñ bu def résultat rek sama xarit nga kon engagement bii nga jël moom yàlla la ko yàlla gën a kàttanal bu baax a baax ba ku ñëw ci yow bét te kontaan naa ci te yàgg na maa bëgg a sàkku ñu def émission bi fekk nga naan ma nangam ndigal ba ndigal wàcc kon alhamdulilah léegi bi ñu ci jotee léegi sëñ Modou Guèye Diwane Sylla li mu bëgg a xam mooy dafa xam-xam boo xam ne sëriñ si dañ koy yombal te man sama bopp ma xam ne yombul te askan wi tamit di ko soxla mu doon xam-xamu noob nag dafay àgg ba ci góor ak jigéen dinaa ñëw ci noot dinaa ñëw ci yooyu yëpp xeetu ko mais noob laa bëgg ñëw nga ñëwal ma ci bu baax a baax ki nga xam ne que dafa bëgg a takk jigéen noob ko ba mu nangul ko ki bëgg a takk jigéen takk ko ok jigéen bëgg góor takk ko mu noob ko ba mu nangul ko ak tamit noob président de la république bu noob beneen président ba li bëgg financement yooyu yëpp sotti léegi foofu di ñu teqaleel noob ak noot yëpp léegi ci noob laa bëgg nga ñëwal ci sëñ seen ko yombal te yombul sëñ Cheikh waaw noob mosut a jafe mais yàlla ku ko def moroom mu wan la boppam ko def moroom mu wan la boppam te yàlla wàccew fi jaam yi ci àdduna pour ñuy fox xam-xam bii nga xam ne yàlla daf ko wàcce muy xam-xamul siraar muy tegtali doole yàlla nit ki bu la santee ne la damaa bëgg nga noobal ma diw war nga xam ndax kii li muy def lu mu ci jublu ba noppi bari na xam-xam yu yàqu la ko yàqu mooy dañ ko dul def fa mu war a def du dëgg noob man de wax dëgg yàllam jafewu ma wax dëgg yàllam fekkee dëgg rek la yàlla bëgg xam naa ne gi nga xam ne yàlla dafa dogal ma ko ciy def waaw te ba ma ko dalee def ak léegi yàlla ngi may résultat waaw du yoon nag may wax di tudd secret wala dara xam naa ay ponkal yoo seqali mbir yooyu ay code la waaye li ma la xamal daal mooy waaw noob képp ku ma ko seqal bu neexee yàlla ñetti fan la la ma ñu xar mooy la may def sama gàllaaj la ñu xar wextan mooy sama daa wextanu xar mooy sama daa su neexee yàlla bu dee xar la waaw wala bëy wextan man mooy doon sama daa lamiñ wa it lay dem ca lamiñ wa lay dem képp koo xam ne yàlla mas naa dogal ma jëflante ceeg yow waaw jël sama course waaw jaar fa ma war a jaar yàlla dana ma dimbale waaye la njëkk loolu it nit yàlla daf ko côté fam la ñuy wax xam-xamu biddiw ak sarax ruuxaan nit ki mooy ruu nit yàlla wàccewu ko ci àdduna rek pour ba ko nii lu neex waaye def ci moom xam-xam yooyu nag da nga koy jàng xam ko ba pare soo ko jàngee ba xam ko te it fépp foo xam ne si nii bëgg nga ñaanu baatin dëgg am fa faaw seetu baatin gu leer am fa ba nga xam ne si nii nit ki da nga ko wax loo xam ne si nii li nga koy wax
dana ci teg bëtam ci nu mu gën a gaaw ci waxam kese. waaw doo baase wu ci ay wax kese waaw wax kese fajul dara léegi daal kon wàllum nopp moom mu doone naar bu doone tubaab kum ci man di doon bu ñëwee nga noobal ko maanaam dama xaw a ragal waxu internet mais tey fas maanaam wax bu gàtt bi mi la mën a wax daal pour mu gën a gàtt waaw suba Macky Sall mi président Sénégal bu toogoon ne waaw sëriñ bu ne li nga mën ñëwal toog wax dinaa dem wax li ma mën te xam naa ne dara duma ci fekk dara du la ci fekk waaw dégg nga ma wax nopp da ciy bokk nopp da ciy bokk nopp mën naa ko bu baax a baax a baax bu baax boole ñaari nit mën naa ko bu baax boole ñaari nit li ma ci mën nag du benn du ñaar du benn du ñaar waaw mais daa mel naw nga kii de lam ñu de lam ñu boobu lu ne laa ciy def ci àdduna li ma ci def bari na loolu wax dëgg yàlla maanaam daal kon mën a déggee nit ki balaa def dara day jënd xar nga jël li nga bëgg xar lay jënd su ko jëndee bu ko neexee bu ñu ko rendee pare mën naa jël yàpp bi yóbbu sax bu ko neexee jël yàppam yóbbu bu ko man waxtaan rek laa soxla ak làmmiñ soxla ma la yow noo sant kii man kan mooy sa kal Guèye laa sant Seck mooy sama sant Seck mooy sa kal Seck ak jël Jaw yàpp ci frigo bàyyi ko fi ñu sant kii nga xam fu nekk du ñu sant Jaw wala Seck dama xam ne kii waaw ak Seck Abdou Guité Seck waaw Seck la sant Yacine Seck Pape Seck ah da ngaa yëg déedéet yéeguma de ah non am naa émission nag non man fi nekk il faut ma tànk jër sëñ Modou Guèye Diwane Sylla dafa ñëw teg lépp moom nag day sóoraale ay waxu sëñ Modou Kara Sylla di ko seetaan moo tax dafa yaruwaale ba yaru gi nar ma indil kii sëñ Modou Kara Sylla bu tàngee rek comprendre ko dégg nga ku la fonk la ku la sopp la ku la bëgg la mais fii danoo laaj ñu tàng tuuti ñu xam ne lii muy wax nii la parce que dafa am sëriñ soo xam ne que dañuy feeñ di lor nit ñi ñooñu leen bëgg éliminer ñu wàcc ñu indi ñi yor njëriñ ñu yéeg ci kaw ñi yor njëriñ nag léeg-léeg wax day jafe ci ñoom mais man maay fexe wax loo leen mais léegi yow bu indee làmmi mu jënd la xar damaa bëgg sax tamit ngay am kàttan bu baax na jënd njëgu xar bi ça dépend jox la nga jox boo jox taalibe yi yaa xam day jënd indi waaw man du ma laaj kenn sab sarax sarax bi nga xam ne sa saraxu bopp la waaw dama ko laaj ku yàlla bind ku yàlla bind dama génneel ko sa bopp demal génneel ko sa su ma paree doog laa defal li may def su ma jëlee say mbir xool ba xam fi may jaar ci yow ba noppi la nga war a sarxe du man maa koy def du yaa koy def yaa koy dem defal ko sa bopp wala yaayam defal wala ku la ko mën a defal ci àdduna rek ku la ko mën du yow daal wala nopp daal seex non su ma sañoon du ma ci détail ndax doo ci détail maanaam yow bu doon coupe du monde jàpp nga ne yaa nga final daal waaw man daal mën naa ko daal la mën a wax mën nga ko daal man gi ma ko man it fi ma ko teg mooy ba ma ci dalee jëf ak léegi wax dëgg yàlla ba ma dalee ñaan ak léegi daal ku ma woo téléphone ne ma sëñ Modou da nga maa nangam sama diggante ak yàlla laay wax yàlla rek ma tax di wax waaw mosuta am client mosulaa yëpp benn client mosuma yëpp te kenn du ma yëpp ndax benn li njëkk ci sama àdduna damay sóor sama njaboot sa njaboot xuma la sama njaboot kese ki ma xam sax dama koy sóoraale ndax bëgguma ñu yeb ma di yeb kenn teg ci it xam-xam bi ma yor man sama jëm sax tur naa ci jéem koo yàq ndax kilifa daf ma ko jox ba pare joxe ma ko baatin sama kilifa googu it bu émission bi avancé tuuti dinaa la wax tey li tax ma am ci lasaraar barke mais ñaanal ko mu yàgg fi tëwër maa ngi ñaan ci doole Seydina Muhammad barke alxuraanu karim Serigne Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér xam nga sëñ Cheikh waaw ku gore nga da xam ne mas ngaa gis ku gëm nit ba mu jàpp ba pare nga naan ko ku gëm nit ba mu jàpp ba pare nga naan man sëñ Kara jàpp na ba pare ma naan moo tax xam-xam bii ngay waxtaane nii barke alxuraanu karim laa lay giñal xam nga giñ sax baaxul su ma tëggoo ci barkeem amul lu ma ci mënta def ci àdduna dogal ma doon milliardaire da di wax nag dafa yombul tax fii lu ma fi wax rek nit ku man toog na wax fi lu ko raw nit ku mënul dara toog na wax fi lu ko raw am naa ci yàqin xam naa comprendre côté wàllu sëriñ ci nag man du ma critiquer ndax bëgguma di jote kenn leen bëgguma di wax ak kenn leen su ma sañoon ñëpp jàmm la ñu am na côté boo xam ne suñu président moo ci jàpp tuuti rek waaw fexe wutal ndaw yi liggéey ndax ñu ci bari ñàkk liggéey leen tax a dugg ci lasaraar ñoom dañuy doon téere bu mu yàgg wala dara baa xam nga ne seex bindulu rarement laa koy def bindulu rarement laa koy def
waaw gis naa fi sax. bëgguma koo xam ne da ngay bind ba mu yàgg rek nga dem doonub sëriñ di ñaan. bëgguma loolu. ba ma dalee ñaan ak léegi it. nee naa la tey laay doog a toog ci télé. bi ci tegewaat. boo ñëwee fekk ma Touba. ci jannatu ma am naa sama kër bopp goo xam ne maa ko moom. si ñaan laa ko am. xam naa kay. am na loo xam ne daal. loolu foofu li ma bëgg a wax. yow lu ma am rek yow lu ma xewle dañ ci waxtaan. leen tamit ngeen bàyyi xel damay waxtaan ak moom. mais nag nii mu baaxee nii mu oyof nii mu dégg ndigal xam naa kilifa yoo xam ne que moom la muy laaj xam naa nag ndam bam ciy jubloo tax loolu moom wax dëgg yàlla ku ko génne ca transfert u Mbappé ba dina arrangé waa Paris est-ce que comprendre wax laaj moom da koy def ba ma xam ne xaalis day laaj te laajantuur léegi nag nit nag bu ko neexee laaj milliard man nag côté boobu sama yoon nekk ci parce que côté yërmande la ak man ak kenn ku ne li la jaral bu la laajee milliard boo ko mënee def ko boo ko mënul doo ko def en tout cas li ngeen toog wax ko na ci ko ci ku ne am ndam. sëñ Cheikh. waaw. xam-xam. waaw. bépp xam-xam yi ëpp ci nit ñi xam. waaw moo xam turu yàlla. turu jinne. turu xuddaam. ruuxaan lu mu ci mën a doon rek. waaw xam naa ko. waaye mag ñi dañuy wax ne caméra bee tax sax na yow doo ko mën a wax. waaw maanaam menn mbaam nga mën a war xaw ma nu ñu koy waxee noonu. wax bi moo xaw a ñàkk tegg ni waaw. gis nga ba ma jógee ak léegi. waaw. benn ismullahi al-ahsan bi ma toog ci laa toog. ci nga toog. gis nga sëñ Cheikh. waaw. boo toogee ci turu yàlla. soo yàkkamti wut rek mën ngaa am lu ne ci àdduna. ndax turu yàlla man dama ci ñam loo xam ne si nii dara mënuma ko tax bàyyi ci àdduna. gis nga tey kii ñëw ci man. turu yàlla moo koy tàggat ba mu egsi. su dee koo xam ne si nii bu egsee sax aajam du faj wala dara mën na cee lëndëm. yàlla mën naa dogal lu ñu gisante abadan. fi may wax ak yow nii barke alxuraan am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañu jàpp ne dama leen a bañ a liggéeyal wala dara. fekk la may sikkar nga xam ne dama cee toog. parce que démb woo naa la ne la di am lu ma doon laaj ne la ndax xamoo ko man. xam nga lan moo ma teg loolu. waaw. sikkar. sikkar pour yàlla. xam-xam yombut yàlla. ku ko bëgg da ngay jaayante ak moom. da ngay jaayante moom. yàlla daraam yombut. parce que tey benn kilifa boo xam da nga koo gis rek mu xool la ne kii yow la ngay def lii. dama dem ci kër kilifa gu mag. ku ma naw xam-xamam la nag. ginnaaw ba yàlla wooyee ñi may gis ci internet ñëpp moom laa ci gën a naw ak sëñ Makhtar Sylla. sëñ Makhtar Sylla. daje nañ daara fi tuuti mu jàngee kër sëñ Abdourahmane. ba kër gi newoon kër yaay daara sax mën naa. ñoom ñaar ay xarit la. sëñ Baara Ndiaye it ku ma naw la. Cheikh Baara Ndiaye. keroog bi ma duggee ci këram rek. daf ma tatafu jox ma loxo ne ma dama bëgg nga xam lan ngay liggéey. lan ngay liggéey sukk sama ñaari bëti am ci suuf jox ko loxo ndax ñun yoonu murid man ci loolu lañ may rek. ku ma gis rek dama lay jox ci rek teggin. cër ak yar. loolu la ma sama kilifa ya rek. da ci desaat lépp damay gëm ne xam-xam lu mu bari bari rek. te amoo yar daanaka la muy jariñe bari. li naan mbaam mu sofité. waaw. première pàcc bi njëkk ci xam nag mooy xam-xam nag mooy jub. jub mooy première bunt bi nga xam ne si nii. su amul rek xam-xam amul. jub nag li koy def benn premièrement. da ngay am kilifa. soo amee kilifa rek di nga wekk sa kilifa ba lu bari doo ci ñemee dugg. man nee naa la damaa wekk sama kilifa. sama kilifa nag li tax ma wekk ko mooy. damaa xam ku ne ci àdduna ndox moom. xam naa président. xam naa député. xam naa ministre. ku ne xam naa ko ndax Serigne Modou Kara Sylla la. xeetu ñaanu baatin bu ne ñaan naa ko ci biir kër Serigne Kara Sylla la. ci ndigalam. yàlla dima ci may résultat. ba tey lu ma bëgg a def ko. waaye lépp lu may def bala ma cee dugg. dinaa xool ba xam ne lii neex na yàlla neex na yonente bi ma doog cee dugg. dagan na la ndax dara mënu maa tax a def lu daganati. ndax maa ngi tedd maa ngi sant yàlla. yaa ngi sant xam naa yàlla gën a ndax sëñ Cheikh. waaw nit ñi dañoo jàpp ne ñoo ñuy jox xaalis. billaay wallaahi taala yenn saa yi ma toog fii nit ñëw ne ma dama bëgg nga ñaanal barke alxuraanu karim loolu mi ngi ma njëkk a arrivé Mbacke Xewar hôtel Mbacke Xewar. ki ma fa dajeeloon doon ko jox ay ñu war a waxtaan. bi nu paree man ak moom. waaw bi ma joxee xaalis keroog laa ko mujjee gisaat. te ni may wax ak yow ni gisaatu ma. moo tax boo tënkoo ci turu yàlla rek. te bañ a yàkkamti nag yàlla daraam laajul yàkkamti. macha allah jërëjëf léegi nag man am na ku ñuy wax Dieynaba Diabaté moom ab tubaab tën na ko ñii nga xam ne que dañu bëgg dañuy léewtoog seen tubaab yi nag bëgg tubaab bi takk bu gaaw bu tubaab bi takkee seen i mbokk tekki bu tubaab bi takkee ñoom seen askan tekki ñooñu nga yeew tubaab ba mu ngodd ñetti fan mu sotti nobbi dama lay wax tey
am na yooyu dafa xaw a kii. waaw. gis nga tey boo demee dama xamul nag da nga koy interdit fii wala. waaw comme yenn wax yi. boo wax loolu neex man. gis nga tey boo demee néew bu ñu ko takkee ba pare. néew am na sagar wu ñu takk ci bopp bi. waaw. gis nga buum googu boo ko amee. waaw. barke alxuraanu karim koo mën a indi. waaw bu ànd ak dogal bu yàlla ma jàpp. ah. gàtt ña dafa sori sax làmmiñu xar bii ma la wax nii. waaw. kooku ismu jalal la amul ku ma ci mënta téye ci àdduna. amul ku ma ci mënta téye. te li gën a garaaw mooy dafa tàng dafay amul lu mënut ci nit ci àdduna. man maa koy gën a taral li ci def waxtaan bi mais su ma ko defee daal sax bu ma la jàppee da nga xam ne jàpp na. dina la xam jàpp na. mais bu ma ci defee waxtaan bi day gën a tàng. sama xel dal na man daal sama xel dal na li nga xam ne que da leen doon sonal nit ñi di dugg fu ne ñenn ñi naan dem naa ci lii dem naa ci kànnaar bee dem naa ci lii di jàmbat xeet googu moom nee na ñetti fan incha allah mu assuré ko nga gis ci lu kawe njot Serigne Modou Gueye diwaan Sylla dégg ngeen ko de. bi ñu tegee li nga wax léegi nii. waaw képp koo xam ne si ni da nga may ñaanloo. waaw. su ma xasee ne bàyyi naa yitte nit ñëpp ne ci sa yitte. waaw dama lay laaj. waaw mais bala maa bàyyi. waaw sa aajo day faju ma doon saa bàyyi. day faj xam na. ndax it benn sa guddi. dafa am lim loo xam ne si ni sama yëfi bopp la maa ko moom. kon bu ma xasee jël kenn nit di ko ñaanal rek ñetti fan yooyu keneen ku ma woowaat tamit da ngay xaar. kon nit mën na maa xam tey. toog fukki fan doo ko jëflante ak man. ndax it du ma yàkkamti dara ba tax may lekk xaalisu nit. wala nit ndax tey sëriñ su bari mën nañ. mais xam nga lu leen yàqal. bu la Cheikh Talib joxee 500000. kii jox la jox la 1 million. du fa talati Cheikh kii. yaa ngi dégg. te xam-xam dafa laaj. sérieux bu wér a wér a wér a wér. macha allah kon daal ngeen bàyyi xel bu baax a baax wàllum nopp ku ci dugg fu ne muy koo xam ne que jëkkër ak jabar bu tas ba pare ku bëgg a takk mu kii moom daal nee na dina ko seet nag ba mu leer na nag du say wax rek lay gëm balaa ngay jël soxna si jàmbur di ko indili problème balaa ngay jël jëkkëru jàmbur di ko indil problème balaa ngay jël koo xamul di ko indil problème yooyu yëpp moom dina ko lijjanti ba xamal boppam ne lii la te moom nee na yor na barke boo xam sax yàlla defal na ko ak sérieux ba ku aajoom narul faju sax mën nga bañ a jëflanteeg moom bu baax a baax a baax sëñ Modou Gueye diwaan Sylla léegi nag dama bëgg ñëwaat ci beneen mbir na comme yow ñaanu ponkal yi nga yor xalwatu na maanaam ku bëgg a dugg xalwatu ponkal moo xam ne que ku bëgg a fallu njiitum réew ak ku bëgg a doon député maire xeet yu mel noonu ñaan yu diis yooyu ku ko bëgg loolu dama ciy wax waaw parce que képp koo xam ne si ni yàlla dogal na nga bëgg Sénégal sax waaw su ànd ak dogal bi yàlla waaw sarax bi mu laaj nag dafa diis ndax sarax bi mu laaj lépp loo xam ne si ni ndawal la lu ñu lekk rek waaw di nga ko rey ci marché bu mag a mag a mag di ko rey ci marché bu defee nag lan lay jox nga te ñu doog la ko jox li ma lay wax ni sax bëgguma ko wax ci internet ndax man nee naa la lu ma xam rek dinaa ba yàlla waye ci kilifa googu rek laa ko xamee waaw leneen lu may xamaat rek tur yàlla yu may sikkar moo ma koy wan te ci ndigalam rek laa ko toppe moo tax daanaka amaana la lu ma am rek ginnaaw yàlla moom la waaw xam-xam nag mën naa ne la mën nga yor ay kàggu yu bëree bëree bëri mais benn xam-xam bu barkeel rek mën na loo ne ci àdduna damay dégg képp koo xam ne daal da ngaa bëgg a falu waaw man sëñ Modou am naa loo xam ne day fale ci kattanu yàlla bu neexee yàlla ak muy président yàlla mi tamit seet na kay ak loo mën a doon waaw boo ñëwee bu neexee yàlla ci kattanu yàlla am naa loo xam ne si nii bu ñu la tegtalee sarax teg la ci yoon jox la li lay jox nga sa ngoog te li ci gën a garaaw bu la neexee boo paree ba toog waaw sa nguur kenn du ko mën a yëngal bu ànd ak dogal bi yàlla barke Rasulullah su ànd ak dogal bi yàlla danañ ci def loo xam ne si nii bu neexee yàlla waaw kenn du mën a yàq dara ci sa nguur lépp lu ci war a tàng rek dina set moo xam ngay député wala ngay ministre wala ngay loo mën a doon rek waaw su ànd ak dogal bi yàlla ñu ànd ak dogal bi yàlla ak seen passé ngeen bàyyi xel bu baax critiqué kat yi nga xam dañuy jékki-jékk mere yenn sëriñ ci internet yu leen tooñ ba ngeen jékki-jékk di yëpp ku nekk ci internet bi léeg-léeg da ngay jékki-jékk ami problème te xamoo loo ko teg ku yàlla teral ku bëgg a toroxal da ngay sonn koo xam ne que nag tekkiwul dara ku ko gëmit da ngay sonn kon ñaan yàlla mu nital leen man danaa la wax benn mbir moom foofu waaw kasiro aslabal makirina jamihum ala kulli waxtin yàlla damal na ma ndigg way pexekat yëpp côté boobu moom yàlla bi ma tim seet na tiituma ci te it dama am assurance côté boobu moom tiituma ci ndax benn du ma tooñ doo tooñ du ma kiir tegi xam-xamu kenn waaw sama yoon newut ci li kenn yi def
aw ma it xarit. amoo xarit. dégg nga ma bu baax. dégg naa bu baax. sama kurus gi sama sijaada gi mooy sama xarit. mooy sa xarit. yàgg fi tëdd man daal Pastef laa soxla. Pastef politique gu ma de Pastef ci li ngay def laa wax maanaam liggéey li tax nga jël alal parce que am na ñoo xam dañuy bañ a bàyyi loyaas ñëw jox la yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax clients yi li ñuy def mais kilifa yu mag yi nag bëgg xalwatu yëpp tamit day nekk man ko doon ko dugg. waaw xalwatu. waaw foofu moom dina ñaq dina ñoxi xam naa mais. ku ci danañ ko dugg. il faut ñu yóbbu la dem bitim réew gis yi naar yi Dubaay yi gis naar yi ak sëñ Cheikh milliards Perez ca Real Madrid nga not tamit Real di jël coupe yi sëñ Cheikh naar yi boo ma fa yóbboo. waaw ku ma fay njëkk a jëflanteel bu la neexee. waaw lu mu am na ko téye. lu mu am na ko téye. ba mu pare. man mayee naa ndigal loolu. barke Rasul. su yàlla dogalee nga yóbbu ñu fa. waaw ku ñu jëflanteel bu ànd ak dogalu bi yàlla. waaw su ko neexee na téye lu mu am. na téye lu mu am. waaw nga wane ñu gis. waaw jeex kattanu yàlla. am naa waa joo xam ay milliards. boo xoolee tax ma lay wax ci kattanu yàlla. waaw damay nem ci yàlla loo xam ne dara mënut a tax ma dellu ci ginnaaw. macha xam-xam yu nit ñi xam yëpp xam naa ko nag. xam naa barxut. barxut. xam naa batuta. waaw xam naa batuwaal Moussa. waaw wala Mata Bayana. waaw ba ci Moussa Samiri mi nga xam ne moo dajewoon ak Moussa. moo dajewoon Moussa ay mbiram maa ngi moom. mais yooyu yëpp du mbiru nit ku doy nit ku yëf ku doy de. mais boo xasee ñam yàlla daanaka loo ñamaat la sax dara. ku war ñëw bu wàcc loo war a ti xew. waaw dama ñam ci yàlla loo xam ne nii. dara mënuma ko tax a bàyyi. même ma joxaat numéro ñu ngi koy bind ci sooba tey bindal numéro Serigne Modou Gueye Diwane Sylla defal 77 872 41 94 77 872 41 94 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj 41 4 ak 1 la ku dégg daaj ku déggul daaj mën na ko bind 94 9 ak 4 ku déggul daaj mën na ko sonal beneen bi numéro bi mu yoroon depuis muy sàkku xam-xam changé wul tuxuwul soppeekuwul. bi may nekk donga bi muy nekk donga mu jeexal bi muy nekk donga ba léegi numéro bi changé wul dafa 76 329 50 99 76 329 50 99 99 nag ñaari 9 la Serigne Modou Gueye Diwane Sylla nga fekk ko ci Cambérène 1 ci stati Limamou Laye bi ci station API bi nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla nga xam tëlewul dara te mën a lépp bu dee Touba Jannatu Mahwa lay nekk bitim réew yow mi nekk ak ñoom ngeen jëflante ak moom ci WhatsApp bi bañ ko defal audio yi 10 minutes ngeen tënkal ko bu dee seet day seet sa seet tamit moom day dugal ba pare soo ko seetlu daal. waaw seet moom. waaw. xam nga nit ki bala nga ko ñaanal da ko seetal. doo ko seetal ba. seetit mooy li nga xam ne da ngay wax nit ki li jàll. waaw ak li ne ci kanam. te normalement bu dee lu wér balaa semaine bi nga ko waxee jeex la ci bari war na ca teg bët. loolu na jot bëtam. du dëgg. waaw. boo seetalee nit ki ba pare it. am na yeneen yu ne ca ginnaaw pour nga jëflante ak nit ki. pour mën koo jekku dëgg-dëgg. xam nga néeg bi tey pour nga dugg fi faaw nga yor caabi. faaw nga yor caabi de waaw. nit nag pour nga dugg ci moom faaw nga yor kale. faaw nga xam fi nga koy jaar. loolu mooy li njëkk ci xam-xam. macha allah. bi ci tegewaat tamit danaa la wax leen. waaw xeebu ma benn aajo. xeebu benn aajo. danaa leen waxal ne it ñiy ñaanlu. bopp buy metti sax buñ ko xeeb. bopp buy metti sax buñ ko xeeb. dégg nga laaj ma lu tax ma wax la ko. lu tax. bopp buy metti ku ko teg nit ki yàlla. yàlla nit def pexem ba teggi ko. pexem yàlla ku ko teggi jàmbar bi. jàmbaar na de. bu nit ñi buñ xeeb dara. mu xeeb dara. buñ xeebu dara rek sax yàlla di leen gën a wan ay kéemtaanam. ay kéemtaan kon bopp buy metti biir buy metti tànk buy metti yooyu yëpp ngeen bañ ko xeeb. ngeen bàyyi ko dara jot a xeeb bu la ci nit fajalee dara bu ko xeeb. bu ko xeeb jeex na sëñ Modou Gueye Diwane Sylla note nag note moom noo koy def mooy lan mooy note. waaw note am na lu ñuy wax aliway xànjar. aliway xànjar. xaw a sori waaye xam naa bi ma ci yoroon mi ngi woon fii. am na yu may gis fii de man xam ma lan aliway xànjar. non bokkut ak boobu non non bokk sama mbiru bopp la. waaw sa mbiru bopp ok. aliway xànjar saaru aliway yi wañ lay doon. waaw. kooku bu dee nit ku xonq. waaw. mën na cee note nit ku xonq. ci juróom-ñeenti fan. juróom-ñeenti fan. waaw man boog li ma ci xam juróom-ñeenti fan lay dire. boo ko nootee daal li nga bëgg ci mu di ko am. bu dee fasit li ma la wax mooy. dama ko jàng fu ne. dama dem ba siin. jàng fa jatu séeréer. su ma lakkoon ci séeréer da nga naan ma. fan nga jàng séeréer. ñu wax la dégg. mu ne bisimilah ngoone. TV falay fi ajjuno sa awanas. waaw bisimilah kum rahmaanikum. rahimikum. kum ne inorono koor. jokko njor. arrêté ne tew mooy jigéen. inorono koor. waaw ay yennal lang mooy mu daanu si. ah. maanaam yooyu bi ma koy jàng. waaw. bi ma ko doon jàngal mi ngi dëkk siin. siin. dama yàgg sonn ci xam-xam nag.
mu jaral lu ne. ma soo xam-xam daf ma jaral lu ne. waaw moo tax yëkkati naa addee ñu ne jox ko nit. ngir xam-xam te it du ma ci séentu dara. damay gëm ne xam-xam laa gëm li ma ci bëgg bu ma ko ci amee. di nga ci mën a def naa li ma war. su ma ko ci amut damay xam ne dogal bi yàlla la. moo tax chaque jour li may def rek dama ci jiital dogal bi yàlla ba nga xam ne du ma ci tiit mukk ci àdduna. du ma dengi ci dara daal. mais mën nga noot kii Europe bon respecté Afrique. loolu moom wax dëgg yàlla mënuma ko ndax mosuma ko jéem. mosuma ko fekkee dëgg rek la yàlla bëgg. ok dégg ngeen comme daal nee na dina noot mais léegi. bu dee daal diggante nit ak nit moom. nit ak nit bu ànd ak dogal bi yàlla. waaw ndax damay ñaan yàlla lépp lu wër a faju rek. yàlla bu ko yàlla excellé ci man. léegi comme par exemple tey Sadio Mané nekk na Liverpool. waaw di fa football. Liverpool mel ne lu ko cër bi ñu ko war a jox di manqué. bu ñëwoon Bayern nga bëgg ko notal dirigeant yëpp ba bu leen yónnee sax ñu dem mën na nekk ñu respecté. waaw xam nga ñëpp moom mën nga jéem a noot sax nit. ci yàlla àndul mën a wax ba mu sotti. mën a wax ba mu sotti. du dëgg. waaw. su ñëwoon tey wax ma ko. waaw. man naam yàlla ànd ak man noot ñëpp. waaw. man naam yàlla bañ maa fekk ci li ma bëgg ñenn ñi am ñenn ñi du am. ndax yàlla da lay may rek. da lay may rek te lim lay may mooy xool la ka ca neex rek mu yem ci. du dëgg. d'accord mais léegi joueur buy football bañ a toog baax nag bëgg a neex entraîneur bay football nag moom. loolu lépp am na. waaw loolu lépp moom jafewul. soo ñëwee. waaw jafewul yàlla. jafewul yàlla. ndax lépp nee naa la tegtali doole yàlla la rek. xam-xam damay dégg ñaan. xam comme yaay encaissé dama bëgg. boo waaw man maay encaissé. waaw mais mën naa li ma yor. mais sama lépp dama ci jiital yàlla. ci jiital yàlla ba mat sëkk. li may def mën naa ko bu baax a baax sañ Cheikh bu baax a baax a baax mais du ma teg sama bopp nag place yàlla mukk ci àdduna. sa marque nag mën nga ko. mënuma nit ki chaque match mu dugal. mënuma ko wax dëgg yàlla. tëji kaa nag mën nga ko. mën na maa tëj ay kaa. mën ngay tëj kaa. waaw kon Sénégal bu ñu bëggoon ku leen tëjal seen kaa yi coupe du monde bi mën na nekk. mën na maa tëj ay kaa. mais ndax ñeneen dajal mën nañoo dajal sëriñ bi moo man. déedéet mais yow tëjal ay waa ñetti nit ku am 3 points la doo génn. comme ñu kon par exemple. xam nga tey sëriñ ci wax ci internet bi ñëpp ci mën laa koy tàmbalee. waaw. ku ci am téeméer amul. waaw gisaguma ko. gisaguma ko. yaa may dégg. waaw kon xam-xam bi nga yor mënoo koo réyal ba jàngoo ko ci nit ñi. kon mënoo ne li nga mën kenn mënu ko. loolu wax ko sax du xel. te bu dee yàlla la ko may te mu wóor la yàlla yow rek. bu dee yàlla la ko may wóor na yàlla rek la ko may. da ngay dem ci yonent yàlla Moussa lam ba daje ko waaja rek. la ko yàlla waxoon. waaw. jàpp na ne moom moo sut ci àdduna. mu dina daje ko jombal. billaay kon daal xam-xam léeg-léeg ñi taxaw noonu xam ma bokk ci ngir bàyyi xel xam-xam tamit léeg-léeg xam ma sax fa lay tàmbalee mooy yem ci li nga mën xam la loolu boo mënul nga jàpp xam-xam daal secret bi ma la ci jox mooy ku ko xam dëgg-dëgg di nga ko ragal. léegi da ngaa yor beneen mbir sëñ Modou Gueye Diwane Sylla numéro yaa ngi ci écran bi mooy jaaro nga wóolu ko lool te sëriñ si léeg-léeg sëriñ si comédien yi sax ci jaaro la ni jaaree ne jaaro te man gis naa jaaro yu am kéetu soleil mu metti ma lool ay sëriñ yu naw def ko mu metti ma barke alxuraan la lay giñal. waaw bu ma dalee ñaan ak léegi. teraanga ju ne am naa ko. jaaro bi may liggéey. waaw. ñi ma ko liggéeyalagul. ñëpp ay millionnaire lañ. ay millionnaire. am na ci ko ba xam dafa réer ba mi may topp bu yàgg ba léegi. mu ngi topp. jaaro bi may liggéey man bu dee Sénégal nga nekk. waaw non man takkuma jaaro boobu. doon naa ko takk mais day def heure bu ma ko takkee. gàllaaj gi dem xottu jaaro bi des. xotti jaaro. def naa koy ñaari yoon tëkk ko. mais nag damay am xaalis normal. da nga am xaalis. bu baax a baax mais nag man tëggu naa ci leneen lu bokkut ak loolu. waaw. mais ñaan yi nga doon def waaw àggale jaaro pare nga ne. su fekkee ne da nga nekk Sénégal. waaw. xaalisu réew mi ci la ñuy liggéey jaaro bi. xaalisu réew ci la ñuy defaree xaatim bi. xaatim bi suñ ko defaree ba pare danañ ko téye ñetti fan yoo xam ne dañ ciy tëju am tur yàlla wala ci sikar bu neexee yàlla ànd ak dogal bi yàlla boo ko takkee. waaw. ci kattanu yàlla xaalis moom dana la wuyu si. dina la wuyu ba nga doyal. ba nga te du doyal ca yam ak bayre. ak bayre ah. kon kooku fu nekk ni léegi bu jaaro bi réer bayre bi day wàññeeku. wax dëgg yàlla am ki ma ko joxoon daal jaaroom réer daal soxlawaat na ko. soxla na waaw jeex na. waaye mbir mi nga takk moom mu lay defal moom yaakaar naa heure bu dañee rek. lañ ci defoon daal di dañ. nga ci def kon daal gis naa li may wax nag jaaro sëriñ bi koy defal dafa war a sérieux client bi ñu koy defaral mu rafet njort. képp ku ma ko defaral te mu gis ci dara lu ko naqari. waaw yaa ma invité fii ci sa télé. waaw heure bu ma lekkee alal nit. ëllëg ma xëyam bu mbugal mi dal ci suñ kaw ñaar ñëpp lay def. képp koo xam ne yàlla boole na ma yow ci jaaro. ma lekk sa xaalis. waaw wala Cheikh Talif. mu woowaat ma émission ma toog mu wax ko.
jeex na nga ñaanal ma may naa ndigal loolu. jeex na kontaan naa ci ndigal bi mais di la ñaan nga ñaanal ma bañ a dajeeg sëriñ buy lore tey dajeeg sëriñ yuy jariñ rek ma di leen indi. Cheikh njëriñ rek laa soxla. adduna moom. moo tënkoon noonu faw ngay dajeeg ñu jub. dajeeg ñu dëng. yaakaar naa daaw ba ren ñi ngi waxtaane maa yow pour ñu ñëw fi ma ne la man day affaire internet. d'accord ci may insister rek waaye dama dem ba xam ne sénégalais yi sonn nañ. soxla nañ fi ne ku leen dimbale. côté yu bare. macha allah kon daal jaaro bi di nga ñàkk di nga ñuqi moom xam naa jaaro bi lu ko yàq. jaaro bi moom fekk gàllaaj gi dañut heure booy dem ci man ak daal. waaw teg ko teg boo ñëwee takk ndax turu yàlla lañ ci def. bu dee nit ki dafa nekk ci aéroport yi di dugg ci toile yi mu def ko ci poosam dugg gën a baax. historien yi ñu bari nangu nañ ne. firaw na li tax deewut ci biir këram. dafa suuloon ci biir kër ga turu yàlla. bari dañ ko wax. turu yàlla dafa màgg. yàlla dafa mat a màggal. dara am ndaw. kon ku nekk ci aéroport yi la wax. takk jaaro ku nekk ci aéroport yi heure booy wàcc bu la neexee mën nga tekki. dugal sa poche dugal sa poche dugg génn ndax tey alxuraan bu ko nit ki moo ko lekk ci dënnam lay nekk te buy dem ci dus bi da koy yóbbaale. li ngay def daal sabab daal moo am solo. sabab bi ak yéenam jax na sëñ Modou Gueye Diwane Sylla dégg ngeen li mu wax bu baax a baax ci wàllum jaaro bi da ngay am alal jaaro góor jigéen mag ak ndaw yëpp ko mën a am. jaaro bi nag képp ku ma koy liggéeyal dinaa laaj ñaata at nga am. soo amee 37 ans. waaw ba 40 ans. waaw di nga ko am. yow mi am 20 ans nag te yor ay milliards na nga ma ko jox. waaw toogal soxla wu ma. borom 20 ans yor milliards doyoo ko dara. mën naa toog ma mënta am jaaro bi heure bu amee 30 ans nag bu yàlla moomut sama bakkan bi bu ñëwee 37 ans bu yàlla moomut sama bakkan bi bu ñëwee ma jox ko. bu amee 30 ans moom. jaaro bi dafa am ànd ak bayre boo xam ne. pour nga takk ko faaw nga am kaaraange dëgg-dëgg. faaw nga am kaaraange. kaaraange dafa jafe. kaaraange dafa jafe. mais ku ñëw ci yow bëgg la bi leen ba kenn du mën ci moom dara mën na nekk. waaw kenn du mën ci yow dara ndax man pexe laay def rek pexe mu may def rek nit am mën naa def pexe mu ko daw. waaw du dëgg. dina am kaaraange daal incha allah. dinaa fexe daal ba nga am kaaraange bu neexee yàlla. kaaraange nag gi ci njëkk mooy fexe bay bañ a tooñ rek. bañ a tooñ nit ki bu du tooñ fi nga seex dama lay jox benn secret. waaw sëriñ bi gën a ñàng ci sëriñ yi boo toog ak moom mu ne la seex danaa la fay. te tooñoo ko ne boo ñemee saago. wallaay barke Rasulullah man xam na ku ma jéem a fay gisoo am na ñuy indi ay liggéey Tektal boutique pour bëgg maa fay mais ñoom ñooy fay de xamuñu man gi parce que problème bi man benn côté bi mën naa la ko limal de boo ma gënee bëgg sama alal ma bàyyi la ko du ma tooñ du ma ànd ak kuy tooñ ku ma tooñ ma jéggal la boppee ma diggaale ko diggaale bi mooy téye sama bopp lii indi woon problème du ko amaat. barke sëñ Modou Kara Sylla la kenn mënu laa fay. Li tax ma wax ko ne mooy dama laa chiffre ay at. gisuma ci yow daray tappale moo tax. bilaay xalaatuma ko nit moom li ma la wax nee naa la gàllaaj gi gën a dëgër mooy fexe bay bañ a tooñ. bañ a tooñ di aaru nag ndax jamono moom Sénégal fi ne moom. waaw di jàng say laxat jaakum xul doom liggéeyante daf leen a jaral lu ne waaye fi ne gis nga heure boo amee bantikaan yi 129. waaw bantikaan yi 129 boo ñëwee ma jox la ci loo xam ne ku la lal yàqu. bantikaan yi mooy doon xalima ji. mooy tu leen ma de bantikaan yi kuy jéem ci Tektal TV billaay Tektal TV toog leen fa parce que Tektal TV doon télé boo xam ne que am na yenn site internet. wala neexee nag am naa xeetu liggéey yoo xam si moom. ku la liggéey dee. ci bu la jarale. ah illaahi dégg ngeen ko moytu leen ma bu leen ma jéem a liggéey de man nag xam nga ba laa gën a ragal yàq deru saa yi nii créer nit wax loo xam ne que dara amu ci bu yooyu moo gën a garaaw sax. dafa mel léegi sëñ Cheikh. waaw. Sénégalais yi seen jikko moo yàqu. te li gën ci nit bu yàqoo muy jikko rek. réew moom day naqaree defar. day naqaree defar. benn li ñu leen xas gëmal mooy alal. alal yàlla moo koy joxe. même sëriñ bi ngay dem sax mu war laa defal nga gis sax. yàlla dogal ngeen war a daje. yàlla dogal ko yàlla dogal mënu leen wax ba ngeen daje. alal baax na lool mais ngoro ko gën ci nit. ngor gore la. sëñ Cheikh bi may doog a tàmbali. waaw ma lay wax may doog a tàmbali ñaan. waaw teg ci tur yàlla. moom nag ay feebar yu méttee méttee méttee. ndeysaan. lépp ismullah ilaah sam teg na ko. waaye moom muñ ko góorgóorlu. góorgóorlu ak moom rek. ba tey damaa jàll. man tiituma ci lenn. tiitoo ci lenn. ragaloo lenn lu ragaluma lenn ci àdduna. xaalis nag tiitalu ma ndax tey. yàlla jox na ma ci lu bari. yàlla jox na ma teraanga yu bari maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. teraanga yi nag lu mu bari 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 daanaka dama koy delloo ci nit ñi. delloo ci nit ñi def social. non yow daal yàgg fi tëwër man gis nga ku ñëw pour dimbali nit ñi rek dama ciy kontaan balaa dara xew. léegi nag am na beneen feebar bu sonal nit ñi wàllum sëy muy góor buy gaaw a yegg ak jigéen boo xam du yëg bànneexu sëy ak xeetu rab ñu jiiñ ko xeetu sëy da ak mag ku dem ba nekk mag tamit bëgg a xeer ci wàllum sëy yooyu. rab moom boo ko amee. waaw suñ ci déggoo bu la neexee jaaral parc an wut sawu gaynde rek ñëw. parc an wut sawu gaynde bi rek. sawu gaynde amoo fi bu doy. aw ma ko wax dëgg yàlla. barke Rasulullah sawu gaynde daal.
soo ko amee boo ñëwee. waaw. ñu seetee sa mbir ba xam fi ni jaar ak yow bu neexee yàlla. waaw. fu yàlla dogalee bu dee da nga amee faru rab. waaw. mën naa dañ ci nu mu gën a gaawee ci kàttanu yàlla. incha allah bu dee da nga am rabit mën naa dañ ci nu mu gën a gaawee. mën naa dañ ci ni mu gën a gaawee. su àndee dogal bi yàlla. léegi wàllum sëy nag góor bu gaaw a yëg. bu fekkee ne da nga néew kàttan it boo ñëwee. am nañ ci tegtal yu wér a wér a wér. tegtal yu wér. yoo xam bokkut ak garab am na sëriñ soo xam dégg naa dañuy yor garab bi tubaab rax ko ci. du ma la jox ay man du ma la jox ay. loolu xam naa ko bu baax. xam nga tappale yooyu. xam naa tappale yooyu bu baax a baax. mais man du ma tappale ndax. gis nga seex. waaw. su ma duggee fenn di xewlu sax. waaw gis ko amul lu mu lekk. ndeysaan. damay am fu may delluwaat. yaakaar naa du ma yëkkati luy lor nit ku mukk ci àdduna di ko jox. di ko jox ndax lu nekk rek sama bopp laa koy xool. mais ni comme ni nga dul jël engagement yu diis nii da nga ragal yàlla ba ëpp. mais wàllum ngóor ku ci ñëw. képp ak koo xam ne lan la ci am képp koo xam ne yàlla dogal na nga ñëw ñu xool la ba xam ne yow mii judduwaale woo ko. waaw. dinañ ànd ak yow ci loo xam ne ni dinañ la jox ba nga wér te it dinañ ko booleeg loo xam ne bu ànd ak dogal bi yàlla. boobu ndox moom nga xam ne yàlla dafa dogal nga xam ne day doon luy néew ci góor. waaw yàlla dina dogal mu yokk. mu yokk waaw. jeex na kon daal ku ñëw ci yow wàllum jigéen bu dul yëg bànneexu sëy la. loolu moom xaw ma ko wax yàlla. xaw ma ko si waaw bëriwul la ko dégg sax. mënu ma ko wax yàlla. ba xam dégg ngeen li mu wax bu baax noot jaaroo léegi kii bi ma bëgg a ñëw tamit mooy ku nekk bitim réew ay kayit tëkku ay kayit sonal leen ñooñu. ak ñi nga xam ne que liggéey tamit tëleen liggéey bu baax. loolu kayit képp koo xam ne daf laa të bu yàlla dogalee ñu déggante. waaw su ànd ak dogal bi yàlla. waaw. Cheikh Naar Fall nuyu naa la gërëm naa la ci teraanga yi. dinañ fexe. ba nga am kayit ci nu mu gën a gaaw. soobee yàlla incha allah. bu soobee yàlla. kayit moom moo koy déposé visa. wala passeport yëpp ñoo bokk nu ñu koy liggéey rek. ñoo bokk nu ñu koy liggéey. waaw incha allah. kon am naa sama benn xarit Cheikh Naar Fall gis naa teraanga yi man daal de ma ñaanalal Ousseynou Ly mami d'enfant ca France Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Sayer Fall Espagne ñii na ni tedd di yor Ibou Dieye Malick Jité Grèce dafa am ñoo xam ne que boo gisee ñi may tudd am na ñu may jëriñ àddina li ci biir mënuma leen di tudd nii parce que lan la tur yi ma tàmm tudd lay tudd ay Mahmoud Diallo bëgg naa mu am club bu mag dem ci club ay Real yooyu ñi seetaan Tektal TV nga koy ñaanal mu jëm kanam. Tektal TV moom dina jëm kanam ndax ñi ma ci gis ñëpp yow laa ci gën a ràññee mais kay ràññee naa ko bu baax. gis naa ne ay Tektal TV ay nit ñu sama stat bi nag est-ce que xam am na site internet yu fii ngan lu samay stat yi leen ëpp doole de Petit Sow wutil Bayra docteur Wade Tektal TV ñun pare nan ñun ñoo mos a dem Real Madrid di defi émission presse nangu ñu dem Allemagne defi émission ñu ngi ñëw Dubaï ci kaw jaww ji kaw asamaan si ñaanal cat ba ñu sonal ah du leen sonal bis sax te dañuy dem sax fu kawe defi ji émission da ngeen di dem fu kawe incha allah waaw dañuy dem fu kawe yow moom jàppale ma ci résultat yi rek waaw résultat moom la ma nekkoon wàcc ma ko muy benn waaw la ma sama kilifa def la woon rek ci lay nekk ci ngay nekk dara mënu ma ko wàcc muy wax li ma man di def li ma man fexe it di sonn ci yittey jaam ñi rek léegi desaat lépp sonn ci yittey jaam ñi nag du da nga naan damay ñaan bu dee toog ñaan nii rek ñëpp ko man mais da ngay am xam-xam bi ba pare doo ko jublu nag ci ñaan léegi kon ay kayit moom sonn la waa bitim réew boobu kayit moom képp ku ko bëgg bu ñu déggante bu neexee yàlla waaw di nga ko am ci nu mu gën a gaawee xam nga boo xoolee wax ji moom lu mu mën a demee dama koy limite rek waaw Sénégal internet yi bari na waaw bari na internet yooyu ka toog nit toog na fa xam wax nit toog fa xamul dara wax kon daanaka li may wax nii lépp dama koy wax pour nit ñi xam ne xam-xam mi ngi fi mu newoon ba léegi rek mais lii dëgg vérité bi mooy résultat boo xam ne ni dañ koy wane Cheikh Talif sëñ Muudu mi ngi ma booleeloon day wan na ma résultat kon ngeen bàyyi xel bu baax maanaam nit ki mi ngi dinaa wax ne nopp nag moom dama laa wax benn boobu rek mais fii nit sax toog na fi di jooy jóge fii dem yàlla suturaal nopp boobu daal boo xam naa ne sa spécialiste la boobu nopp moom dégg ngeen ko ngeen bàyyi ko xel bu baax nopp nag ba tey sax boo déggee bu njëkk ñu naan jëkkër je diw jabar ja daf koo nopp gi ma ci gën a garaaw gu may def goo xam si ni ci say karaw laa koy def say karaw dagg sa karaw fu am karaw ci sa yaram waaw karaw poqtaan say wet fu am karaw ci sa yaram karaw suuf yëpp la pare nga wut nguree xam nga nguree mooy xandandur bi taf kii bi ci néeg bi waaw kooku boo ko wutee lu diggante bu naqari lu naq bu ko nit ki lekkee ci àdduna ki ngeen mën a tax mu bal mais ba yaa koy wut yooyu yombul de maa koy wut waaw yaa koy wut alhamdulilah jafe wut nga def bu ko xasee am su ko xasee lekk bu neexee yàlla waaw kenn mënutu leen a tàggale ci àdduna
nopp daal seex. waaw képp koo gis koo xam ne daf ko bëgg te nax ko ci ba mu sonn. man xam naa kay ñu ci am problème ba sonn yow kay tegtal kay. su ñëwee. waaw. su la neexee bu toogee ma assuré ko su ma ko fajalee aajam ba mu faju. bu ko neexee mu fay ma su fekkee dafa gis aajam nag bëgguma fay. waaw. te gën maa soxla li ma war a jox. waaw. bàyyee naa ko ndax man ñàkkuma dara. mais gars yi dañuy loraate nag loolu côté boobu d'accord moom. man kay waaw xam nga man li ma la sant mooy mën naa dox ci diggante bi. bu jaree sax man ma téye nga def résultat mu kii. man kay bëgguma koy lor sëriñ bi bëgguma sëriñ bi loraate. loolu ba tey mën naa waaw loolu moom d'accord naa xam nga tey boo xoolee tax ma wax la loolu. dama ñemee tegtali doole yàlla yi ma jox ci côté boobu. macha allah. nga xam ne lu ma ci bëgg def dinaa ko def. macha allah waaw mais itam bëggoo di fayanto daal. waaw non du ma fayanto kenn ndax damaa tënku ci loo xam ne lu baax rek laa bëgg. lu baax rek nga bëgg. damaa tënku ci. te tur yàlla te ku bëgg am ijaaba. ñu maytu def lu bon. dañu moytu def lu bon. macha allah sëñ Modou Gueye Diwane Sylla kon dégg ngeen ko nopp mais kon Effenberg yi ci dëkk bi tamit yëpp bu ñu ñëwoon sans parce que am na Effenberg yoo xam ne que am nañ ku ne léewtool pour bëgg mu takk leen ñooñu nopp mais am na ñoo xam ne que nag danoo xeetu ñàkk bayra kenn bëggu leen kenn nobbu leen seen téléphone li muy sonné du bari wala bu dee jigéen bu yor la tamit waa société ba koy woo war nga kii fii doo signé nangam kii ñu signé ko ñu soog génn mais lu jëm ci wàllu sëy moom duñ ko tudd mukk xeet boobu tam bu bëggee sëy lu gaaw mën nga ci dara. loolu lépp ci dogal bi yàlla la mais yàlla it joxe na tegtali doole yu ñu koy faje. yu ñu koy faje macha allah léegi njiitum réew da ngay falak folli. waaw falak folli moom kooku mën naa ko kooku suñu karaama ko jàngal. kooku amul lu ma ci mën a def ci àdduna. mais yow Sénégal ki war a doon njiitu réew ma xam nga kan. loolu xaw ma ko wax loolu xaw ma ko waaw. yooyu moom suñu Cheikh. waaw mu la koy teel a wax tey. waaw yooyu moom soo nekk. yàlla dina ma may nag ma gént fii dara. dem ba mu yàgg ma gis ko. mais yàlla du la wan mukk nga koy foye. du ko foye. man luy ñëw du ma ci wax. moom la yow mi ma toogal daal nga sant ma sa aajo daal. danaa la wax loo xam ne si nii ku la laaj di nga xam ne li ma la wax dëgg la. d'accord léegi ñi jaay kër mu tëw jar ay oto mu tëw jar xeet yooyu tamit mën nga ci daal. loolu lépp boo ñëwee gëstu nañ yooyu yëpp. gëstu yooyu yëpp moom du dara suñu Cheikh xam-xam yooyu suñu Cheikh dafa teraaka yooyu du dara dafa yomb. yooyu dafa yomb lool. dafa yomb lool. yi fi wax ni daal. waaw du dara. ku toog ay at jógul bëgg a jóg nag mën nga ci daal. koo xam ne si nii dafa dem tëju ba mënut am dara. waaw ku tëju waaw ku toog ay at jógul tamit maanaam xeetu tànk yi métti yooyu yëpp dama ko doon. loolu mënuma ko mënoo ko ah ku tëju ay at daal nga mën a di ci. waaw koo xam ne daal yàlla dogal na nga tëju. waaw ci wàllu ubbi ku ci wërsëg wala xeet yooyu. waaw bu yàlla dogalee nga egsi. waaw bu neexee yàlla. mën nga def loo xam ne si nii mën ngaa jógaat ci kattanu yàlla. mais man moom li ma bëgg mooy taxale koog liaas mën a nekk nga dogal ko ci loolu. da ngay looyee ba léegi. ci barke waaw damay looyee ba léegi waaw. dogu naa ko ci barke Serigne Touba Cheikh Khadim da nga bàyyi looyee léegi ci kattanu yàlla. damay bàyyi looyee barke Rasulullah parce que ñaa ngi fay appartement ay 300 000 ak yooyu muy metti nga xam dañuy toog di xultu di wax ak ummi kan. waaw loolu kon day wane ne Serigne si ngay fréquenté it. man damay gëm ne bu fekkee ñu ngi la jox seen i garab des na. du dëgg ah. barke Rasulullah ay sant du dëgg ah. waaw waaw day wane ne Serigne si ngay fréquenté. waaw ñu ne mën nañoo ñaan. waaw ah waaw kon seen i garab des na. kon ñu jóg ci man test bi daal mais léegi tey moom du ngeen sàll mais bëgg naa tamit kër yu baax yi ne ay kër yu almati yi ay oto yi. fii daal nee naa la ñaari mbir fi yoo xam si nii. taxale koog li was daal waaw. ñaari mbir fi yoo xam si nii képp ku ma ci bëgg nga nekk milliardaire. waaw bu ànd ak dogalu yàlla. waaw man mii di wax yow li ma ko tey jëfandikoo mooy damaa amagut at yi mi laaj. waaw man su ma ko amee def. ok teewul nag maa ngi am xaalis. ah kon même su ma duggoon sama néeg su ma soxlaa ay millions génne jox la léegi. jeex na ko nag kon maa ngi sant yàlla. yaa ngi sant yàlla mais dogul ma bàyyi taxale koog li was ba pare nag def lu baax yomb ma lu bon jafe ma dañu bëgg yori milliard doon taalibe Serigne Touba. bu njëkk daal ci def lu baax fi gis sa juróom-ñaari Serigne Fall. bu njëkk ci def lu baax daal mooy. waaw da lekk lu lew. di lekk lu lew. gis nga deret. waaw gis nga oto bii daw sax ci mbedd mi boo ci solee ndox. waaw yàqu. côté boobu sa biir bi liñ ciy lekk. fexeel mu lew rek. waaw côté boobu moom mën naa ci sant. boo fexee ba sa lekk lew daal. waaw yàlla mën na laa dimbale. ci def lu bon ndax heure boo gisee nit di def lu bon rek mi ngi lekk lu lewee di loo xam ne. mooy yàq xelam. côté boobu kon dinaa ñeex a ñaanal bu dee lekk lu lew rek wax dëgg yàlla fu ma neex mën naa jaar sonalu ma kenn te du ma wax dëgg du ma wax mukk lu dul dëgg pour am côté boobu moom ba nii comme cat dafa gaaw nag ba nii may waxe yow yàlla nga may suturaal ci loolu parce que àdduna bi moom léegi dafa jaxasoo ba boo fi kii tuuti rek ñu catu la nga gaaw commencé def yi tooxi doon gis nañ ay xeetu nit yoo xam ne kat dañ leen naw ci valeur ñu déggal leen lu métti di ñaan yàlla natt bu tege seen kaw rek yàlla teggil leen ko bu baax a baax ñiy wax ci lu baax di def lu baax ba yenn natt yu dal leen yàlla na leen ko yàlla teggil parce que métti gi nga yëg sa yaram da nga dul bëgg a tudd tur sax di fàttali
muy metti sa xol quoi moo tax mais fi may waxee yéen ñiy seetaan xam ngeen ñi tax may wax ñiy wax lu baax ban déggal leen lu metti lu ñaaw te rafetul quoi yàlla leen ci yàlla leeral bu baax te xiir leen ci boppam bu baax a baax musal leen ci jamono daal Cheikh toll na foo xam ne ku yebu tey yonent bi yi mu waxoon yëpp egsi na ndax cité woon na yu bari te yëpp a egsi cité woon na yu nga di nag jotaay bi du ko laaj waaw mais daal yal na yàlla defal sénégalais yi jàmm bu ma doon yàlla daal waaw benn sénégalais du sonn ndax man am naa ci sénégalais yi yërmande lool ndeysaan yàlla dafa ma bind nag may nit koo xam si ni dama am yërmande ci nit nga am yërmande ndax dama xam ne lépp luy metti ci doomu aadama rek bu ma dalee dana metti moo tax te li xam benn affaire ci fajar rek ñi ngi wax appel vidéo man ak moom mais ay 17 heures mu ne 17 heures ba nangam lii heure la boo xam ne que dama ko war a yor kurus te ba mu ma dalee wax ay at ma xam ne damay tëju heure bii gis nga nit da nga koy nangulal li parce que am na ñoo xam bu ñu man damay gis sëriñ soo xam bu ma leen di invité dañuy am résultat dem ba mu yàgg résultat yi mel na lu disparaître kon am na lu ci bokkul loolu ci bokkul xool ko nga génne ko ci kenn ku ne def li ci bokkul léegi nii wax naa la ko waaw wax naa ko nag ñii ñaan lu pour ñu dégg waaw képp koo xam ne nii daal jubluma ci say mbir waaw teel sa alal bu ma jox dara bu ma jubloo ci sa mbir nag nga xam ne ci yow laa nekk waaw amatuma ci kanam soxna mënumaa xëyit ñaanal fukki nit waaw loolu moom dama koy wax mu leer mais nopp bi moom mën nga xëy defal ci téeméer nit moom non mënuma mënu nekk non ça dépend kenn ku nekk ni may jëflante yow rek mais nopp bi dégg ngeen ko yeewu jigéen ba mu mais léegi comme ñi nga xam ne que dañuy xam ay célébrité yu mag xeetu Rihanna ay Beyoncé ci internet bi di wax ak ñoom ku la indiloon tur yooyu pour bëgg leen nopp nag soxla leen takk waaw ci te mu nekk dëgg ndax tey man moom lu nekkul dëgg rek waaw yàlla dina dogal du ma daj ak moom waaw gis nga tey jii suñu la waxee ne la takkal ma nit bu dee lim la wax dëgg la war nga koo xam bu dëgg war nga koo xam waaw d'accord jeex na dégg nga sëñ Modou Gueye Dione Sylla docteur Wade mosul gis émission mel nii de koo xam ne que dafa jël day wax li mu war a wax noppi teg ko ci yoon Ousseynou lii moom saaru nit yi day d'accord Ousseynou lii mais kooku tamit dama ko ñaanalal bu baax a wax muy tekki parce que dama bëgg war na mën a doon président Allemagne sax Ousseynou dama ko falal président Allemagne mu doon président de la République. bu soobee yàlla bu ñëwee te yàlla dogal ko. waaw. fal daal ak foli moom yàlla jox et puis am na benn club bu tudd FC Africa Cologne yéeg nañ benn division dañu bëgg ñu gaaw tamit dem ci yéeg ci kaw club boobu nga xam ne bu këyee man maa fexe Sénégal yu bari di fa dem di football ak yooyu di jëriñ réew mi. baax na bañ egsi ci ñun rek. bañ egsi rek incha allah bu ko yàlla dogalee. waaw. yàlla bari na kay moom am naa ca sañ-sañ moom tegtal yi mooy sax tegtal lañ ciy def xam naa. waaw FC Africa Cologne Ousseynou félicitations ci kaw ci kanam équipe bi yëg ca kaw bu baax a baax. léegi wàllum concours nag BAC ak BFM nag ak concours gendarme ENAM loolu moom bu dee ku koy def ku ne boo amee carte mariage. boo amee carte mariage ñeenti pièces rek laa ci soxla. ñeenti pièces. waaw. ah. barke dégg ngeen ko carte mariage ñeenti pièces ban lay indi as ak laas wala ko mën a la bu mu indi rek. dama ko du ràññale nag. doo ko ràññee mais li ci indi ñeent wala bu la indilee paquet bi. su indee ñeenti rek su indee paquet bi rek danaa dindi yi ma soxla jox ko. jeex na waaw indil ko paquetu carte mariage rek noppalu ci. léegi nag mu des beneen boo xam boobu moom damay ragal tem du ko nangu moom xeetu euro million moom boobu sëriñ sell yi yu bëri dañ koy bañ daal mooy euro million xeetu ak tamit kii exibet yëngatu ci carte geeg yooyu pour bitum yooyu moom du ma ci yëngu ku ma gis nga koy defit ma aaya la ko bettu ma woon bettu ma da ngay xam ragal yàlla nit ki fi mu toll nga xam ne lii moom mooy loolu quoi ah man daal li ci neex ci émission bi mooy taqale koog liaas ah ki may laaj liaas boo ma gisee kër yi almadi nag laa may bëgguma benn ay kër laa bëgg ay oto ay xam nga man wax dëgg yàlla man bokk naa ci sëriñ si mujjee ñëw fii waaw sëriñ si ma gis ne di leen invité it bari na wax dëgg yàlla waaw damay am yaqin ne man daal bu ñu àndee waaw bu neexee yàlla waaw ci kattanu yàlla balaa yàgg léegi nga bàyyi location nga bàyyi location ndax fi tegtal xewal xaalis mi nga xam ne moom nit ñi defee location waaw yàlla mën naa dogal mu yomb la lool amiin parce que bëgg naa cité tegtal comme tegtal ñun ni ñuy ànd di dem tourner fu ne ci àdduna bi ñu am suñ cité tegtal TV bu leen neexee sëriñ sax ñëw dëkk fa mu yor lu yaatu et puis tamit gars yi di fay salaire yu doole fu ne neex ci àdduna bi xam nga li ngay def dafa am solo ndaxte tey waaw nee naa la bari naa ñu ma xam bu baax mais du ci ñëpp laay dem ndax damay bàyyi nit ki waxi renam ak waxi déwénam ko dara waroo rek daanaka du ma waaw da ku ne xool émission yi ma doon def ba 2013 yëpp li may waxe laay waxe sëriñ du ma tënk ku soxla sëriñ du ma tënk
parce que nee naa leen sama soxla moom bindeef bu ma ko wax nga dem seeti leneen moom moo tax diggante amul complice benn ba nekk ak benn sëriñ li ma bëgg mooy billaahi wallaahi see naa leen sëriñ bu am ndam ci liggéey bi ak client bu ci am ndam ñoom ñaar mënuñu maa gën a kontaan. waaw ndam li moom mi ngi tàmbalee ci jox ko cër rek. jox ko cër. ndax tey nit ki bu fekkee da nga ko jox dara. li nga ko jox war a diire ñetti fan. bu dee ci wàllum noot. wala tasxiir wala noot. yooyu yëpp benn la. benn mu war a ànd ak kurus wala dara. ñetti fan wala lu ko ëpp. waaw heure soo ne bëgg ngaa jëlaat keneen rek. di ko defal leneen rek yaa ngi dugg ci étape. nee nañ dugg ci étape defal loo mën. kon daanaka ñaan boo ko tegee ci yoon dëgg. amul loo ci mënta am nag ci àdduna. ah man de leen laa xam ne sëriñ bu man ñett wala benn bu wóor yem ci maam li nga mën daal na leer na lii mën nga ko te fooyoo ko caaxaanoo ko ci ku ci ñëw gis man mën naa fexe nga nekk millionnaire ginnaaw yàlla loolu moom. bàyyi mag sa bopp man de bu soobee yàlla moom yi ma la wax yi ma fi wax ni moom ah. waaw yàlla dénk na ma ci ay tegtali doyam yu wér a wér yoo xam ne lu ma neex def ci. jeex na kon incha allah mais Ousseynou doon président États-Unis Mamy Danso doon président France Sayer Fall doon président Espagne Malick Guité doon président Grèce Mahmoud Diallo doon président noonu la dem beneen dëkk parce que day football mu doon jiite club sax mais moom Real Madrid la bëgg a football dem titulaire ak kan ñu baax ñi. li ma la mën a xamal daal mooy Cheikh. waaw yàlla amul lu mu mënut ci àdduna. amul lu mu mënut. te li muy def lépp ci nit ñi la koy jaaral. yàlla amul lu muy def ci doomu aadama di ko wàcc ci ay mbaam pour mu jëflante bu lay jox dara sax ci nit ñi la koy jaar li ma wax sànq nii nag kafuma ci li ma naan la Cité Tektal comme maanaam bëgguma tamit di dem rek man kese di bàyyi waa Tektal ginnaaw dama bëgg ñuy ànd au lieu que may maye wala ñi may dama bëgg ñun ñëpp ku ne defal keneen ku ne defal ñeneen ñu àndi tet loolu lépp bu soobee Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñu ngi ñaan ci doole yàlla parce que Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla barkeel kon Cité Tektal TV ku fa dëkk nga xam ne que day am sécurité am lépp ñu kii ko àdduna bi yëpp tubaab yi jógee fu ne ñëw wut si ba waa diaspora bi sax fa la ni dëkki ndax lan ñun famille la. leen wàllu xaalis nag Seex alal. waaw. man daal ku amul 40 ans daal laay sóoraal. comme 40 ans daal ngay sóoraal. 40 ans wala 37 ans. Ousseynou li 40 ans yi. mais yooyu daal ku ko am. waaw soo ñëwee moom bu neexee yàlla at mu ñu jëfandikoo balaa dellusi. yàlla mën naa dogal ñu dégg la ci milliardaire. incha allah kon man naa rey temps tàqali ko liaas ba 40 ans yi mat nag bu ko defee bu kii quoi ñu dugg si. am na xam nga boo xoolee tax sama ñaan man sonn ma ci. waaw am na ñoo xam ne ginnaaw ba yàlla wooyee bu leen yàlla dénk ay millions ci man la. ndax bu ma soxlaa sama soxla sax dañ koy yàkkamti far yàlla dogal na sax soxlawu ma dara. ndax man bu ma dundee sama njaboot dund rek. amatuma ci leneen soxla sama njaboot dundee rek dundu gu leew rek daanaka li gisaat lépp amatuma ci benn soxla. non dama lay dañuy dem bitim réew def ci émission def ci décor bu nice bi def du leen wax man yow leen jëm xam naa ñi ngi xool ñi beneen leen jëm ak Gambie ak Guinée Bissau ak fii daal li ma la mën a xamal mooy waaw xam-xam bu nit di xam mi ngi fi waaw mais yàlla daf ñoo nattoo waaw yar ak teggin dafa jiitu ci ñun masha Allah yar ak teggin non yar ak teggin moom mooy li gën a fort ci doomu aadama ku ko xas am rek ñàkk ko dara li ko nit nag mën naa am xam-xam ñu boole ko xam-xam ba tëj nit dina am alal ñu boole ko ak alal ba tëj ñu am juddu bu rëy ñu boole ko juddu bu rëy ba tëj. laajoo ma it ci wàllu kaso. wàllu kaso ah. te loolu dama ko mën lool loolu dama ko mën génneel ku fa bëgg mucc kaso waxtu benn d'abord. maanaam kaso waaw. am na sunguf boo xam ne bu ma ko amoon nii. waaw ba am bu ànd ak dogal yàlla aw ma ko nii. waaw nga xam nga fa nga koy wute waaw. bu ma ko amoon nii. waaw yàlla dogalee ma dugg ak moom biir rëbës. yàlla mën naa dogal ku ci teg sa bët mën ngaa génn. ah su ko teg bëtam. mais li nga koy wute nag moo jafe. li nga koy wute moo jafe. la ilaha illallah ah dégg nga li wax de ku ca teg yow mi ko yorit ajjuma du tege sa bët bu tegee sa bët nga dem kaso. ajjuma du tege sa bët bu tegee sa bët nga dem kaso. yow sëriñ bi ko yor waaw sunguf soosu doo ko gis ajjuma. ah doo gis ajjuma. doo ko gisee dem kaso. côté boobu nit ba nga ko denc sax ngay bañ a. nag moom képp ko xam da nga nekk kaso bitim réew wala fenn moom buñ déggantee. waaw mën nañ la teel ci kurus loo xam ne balaa yàgg mën nañ la bàyyi. mën naa loolu ko bàyyi mais léegi ku gis sunguf si ci WhatsApp nag nga foto ko envoyé ko ci WhatsApp nag. waaw xam nga sunguf si man jàngee ma ko woon ci WhatsApp man moom WhatsApp du ma ci wax sax sëriñ bu ma wax ne wax WhatsApp sax ma boole ko. xaritu sëriñ bu ma am nga wax ma envoyé ma nangam ci WhatsApp ma boole ko. nga boole ko su ma la boole ko dinaa wax ne bu ma waxati loolu moom xam-xam jàngu ma ko woon ci WhatsApp. WhatsApp dama xëy ay ñaan bi joxe ci TikTok yi ñu am loolu risque la. loolu du jariñe dara bu doon jariñe dara ñoom ñu jariñoo ko. ñu jariñoo waxuma nag pour critiquer kenn wala pour xuloo kenn ndax at nga wax fii ñu lay fonto wala dara man bëgguma ay fontonte wala maanaam secret lu nëbb la bu demee ci kaw doon dul secret. waaw li ma mën a xamal daal mooy secret mook sàkkar ñooy sàkkar heure bu nekkee ci biir tubay borom su warta génn du génn mukk ci àdduna dégg
wut ngeen maanaam bu amul compétition wala demul ca famille entraînement lu mënul ñàkk daal. ñaari baat yi sorewul de. secret sakar. dégg nga ko ah. kon ngeen moytu ñu jox la ci TikTok bi lu ne ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax sëñ Modou Guèye diwaan si la di lépp sëñ Modou Kara si la yàlla fi yàgg loolu tànn ak wér. waxtu bi def na looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm nga ñaanal Tektal TV kontaan nañ ci émission bi parce que wàllu noob ak jaaro ak kaso ku ku duggagul kaso ak ku dugg kaso bëgg a génn ak ku mën doon. képp koo xam ne yàlla dogal na duggagoo kaso. kooku am na luñ ci defar ci kàkkatal. suñu yàlla mën na laa mën nañoo dimbale ba doo dugg kaso mu. tur mën naa ko mën naa ko mën ngaa defaral nit mu am kaaraange ba du dajee xeetu fitna yi. mën na maa defal nit kaaraange am naa ndomb goo xam bu ma la ko defaree bu coow waroon na am fii yàlla mën naa dogal doo fa jaar. waaw léegi waxtu leen def looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant nga gërëm. damay sant ñu waajal dem bitim réew def émission dëkk bu leen wax duñ leen ko wax. damay sant ki nga xam ne amul lu dul moom. muy Serigne Modou Kara Sylla di sant yàlla bu baax a baax a baax. di sant sama xarit Serigne Ibrahima Diouf. di sant sama xarit Serigne Moustapha Sylla. ak Serigne ak Serigne Modou Kara Sylla non xaritoo ma ci wàllu xam-xam. wala Serigne bi man sax sama jëm. Serigne yi ma xam yëpp ku ci yor lu ma soxla damay bu doon fii ba Gambie damay dagg oto dem. dëgg oto bu laajee mu nga ñuqi jox ko nga ñaxal ko yëpp nga def. damay ñuqi jox la man xam-xam daf ma jaral sonn. ginnaaw bi nga xam ne dama dem ba yor kër nga xam ne mënutuma topp ci kenn kër bi yow kenn. loo ma si laaj jaral na ko. jaral na kon àggale sëñ Ibrahima Diouf ak kat. waaw maa ngi sant ñoo ñëpp baax di sant yàlla bu baax. di wax sénégalais yi ñu gën a góorgóorlu. ci jaamu yàlla te jub. nga xam ne yàlla jub la bëgg. waaw suñ jubee rek lépp day daal di baax. maa ngi sant sëñ Ibrahima Diouf. Touba Mbacke sama xarit di sant sëñ Moustapha Sylla di sant Serigne Modou Kara Sylla bu baax a baax moom laa njëkk a wax sax ndax lu may tàmbal rek ci moom laa koy tàmbale ndax lu ma am tey rek moom ndax sa njaboot yëpp di sant sama njaboot bu baax a baax man tamit sëñ Dame su la neexee ak sëñ Abdou Bakhe Mbacke ci Daaru Salaam waaw gërëm sëñ Mamour maa ngi leen di sant bu baax ndax ñu dëkk te sëñ Dame ku baax la sama xarit la nit ku baax a baax la wax dëgg yàlla parce que sëñ Dame gërëm nañ sëñ Abdou Bakhe Mbacke gërëm nañ ko sëñ Abdou Bakhe Massamba kii moom sëñ Cheikh tamit gërëm nañ ko sëñ Moussa Mbacke Gaynde Sey bi gërëm nañ ko bu baax a baax gërëm nañ ñëpp ku bëgg lu baax daal ak sëñ Khadim Mbacke moom sëñ Mamour moom sëñ Fallou ak Fadal ak sëñ Garas gërëm nañ leen bu baax a baax a baax gërëm nañ tamit sëñ Cheikh naa Mbacke Risala ca Touba ak sëñ Jili Mbacke rakkam ak sëñ Modou Mbacke rakkam ak sëñ Khadim Mbacke rakkam ak sëñ Abdoulaye Mbacke rakkam ak sëñ Mame Thierno moom sëñ soxna yëpp Mbacke yàlla taw Mbacke ak sëñ Mame Khadim ak ñoom doomu sëñ Fall Assa Diène gërëm nañ ñëpp ak waa Darou Mouhty waa Diwane Sylla gërëm nañu ñëpp gërëm naa waa Diwane Sylla ñëpp yëpp xam nga bu ma gërëmee sëñ Modou Kara Sylla rek mat na kon bàyyiwuma kenn kon yoon bu mujj ci biir émission bi ma jox la numéro balaa boobu nag ñu ngi gërëm Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Cheikh Nar Fall Italie moom gis nga ne nit ñi defaral lu baax a baax bitim réew Ndoye Bel Wañ gërëm nañ ko Fat Diop Amérique ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ko wér gërëm nañ tamit Malick Djité Grèce gërëm nañ Dieynaba Diabaté Allemagne Penda Fall France Ñaaña Dia Allemagne gërëm nañ ñëpp ñi nga xam dañ bëgg Tektal TV ak 50 la tudd ci commentaire yi gërëm na il faut nga wax ba yaay kan nag 50 parce que kumba nga ci man da nga baax trop ci Tektal TV gërëm nañ page Facebook Tektal TV l'officiel ngeen dugg fa GTT tamit nga abonné ci Tektal TV nga gërëm nañ tamit TikTok bi Cheikh Talif ak tamit Instagram bi Cheikh Talif ak Tektal TV sëñ Modou Guèye Diwane Sylla lañ doon invité équipe technique bi la àndaloon mais yoon mu ci biir émission bi ma jox leen ko sëñ Modou Guèye Diwane Sylla 77 872 41 94 77 872 41 94 76 329 50 99 76 329 50 99 sëñ Modou Guèye Diwane Sylla nekk ci Cambérène 1 ci wetu stade Limamoulaye bi ci station API bi nga dis ko soxla ñu mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla mu xam tëliwu dara te mën na lépp électron bi na àndaloon moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop
borom këru gànga docteur Wade borom këru gànga Wade nekk ci Bama Samb Diop ummi kana yaayam am saay baayam nekk ci mandawee rakkam si Abdoy mandawee magam si Abdoy rakkam Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye yaayam mamee rakkam ka des amul bayra gërëm nañ ko bu baax a baax a baax ummi kan gërëm nañ ko gërëm ñëpp ñi seetaan Tektal TV gërëm nañ nag spécial li ma sol ci kaw ba ci suuf Abdou Khadir Diop basketteur ci Qatar moom la ci kaw ba ci suuf Abdou Khadir Diop dañ lay ñaanal nga dem NBA yi dem ci kaw coupe du monde bi ko dalul Qatar dafay xat Abdou Khadir Diop bari jàmm di rakku Mohamed bu mag di rakku magu Adja Diop Adja sama xarit bu yàgg di rakku Khadim Diop ak doomu mère magu kan ak ñëpp jaara ak lu mu tuddati jaar ak jiite ak Tidiane di ko yaru bu baax a baax a baax ak Mohamed ak ñoom lika ak yëpp gërëm nañ Abdou Khadir Diop basketteur bu ñëwee waa koñ ñëpp fu na ngay gis mooy am te joueurs yi am nañu waroon gën a mën loolu sax mais moom yàlla dina ko suturaal ci kaw ci kanam bu baax a baax xool bu rafet la yor day dof rek ku mu jox sëriñ day bañ keneen kii yëg sax ñëpp ndax sutura bi nekk ci moom bu baax Abdou Khadir yàgg fi tëwé kon gërëm nañ ñëpp Tektal TV télé toll ko fii inshallah émission bi fekk ma tax la ko Lias 300 000 yi ki ko doon encaissé kon dina seeti keneen kuy jël ci man Tektal TV dootuma fay Lias ak fi ma dëkk sëñ Modou Gueye diwaan sëñ Modou Karaasi la yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér yàlla na fi yàgg tànn ko wér nag maa ngi jéggulu dañu war di jëkk wax sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér tegaat sëñ Modou Karaasi la yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér ñu comprendre ne ni mu demee nag ñun ñëpp ay taalibe leen waaw képp ku bëgg lu baax rek yàlla nga fi yàgg loolu tànn ko wér ku bëgg lu bon yàlla la yàlla xeer ci lu baax xewal dikk loolu jaajëf